moo ngi ndokkeel jullit yépp gannaaw ba nu baalee xaq ñépp balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu dugg yàlla na nu yàlla may nu àggale ko jàmm te fekkewaat ko déwén muy weer woo xam ne sunu borom mi ngi ko boole ci weer yi nga xam ne moom la tudde al ashhurul xurum waaye am na ci fukki fan yoo xam ne suñu boroom joxañ na ko am lu mu ko doon wane suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk suñu boroom du waat du giñ waaye la muy wane daf ñuy fekk ci suñuy waxin ak suñuy déggin mu jëfandikoo waat yooyee daf ne wal fajr li feek li may wax du dañ li feek fajr mi ngi am di dem ak a dikk lii may wax du dañ li feek fukki fan yii nga xam ne moo jëkk ci weeru tabaski mi ngi dem ak a dikk wal fajri wala yaalin ashri fukki fan yooyu nag benn ci ponk lislaam yu mag yi daf caa nekk muy xaj makka waaye ñi nga xam ne ajiwuñ makka it am na joxoñ bu ñu leen ca joxañ mu bokk ci as sunan al muakkad muy tabaski bis bopp suñu boroom daf cay sëmbërtal ay njéggalam ci ku jéggalu suñu boroom daf cay far ay rëcc-rëcc ci ku nangu ne def na ay rëcc-rëcc waaye suñu boroom daf ci yëkkati ay daraja waaye daf ciy nangu ñaan moom rek moo xam lu tax waaye bis la bopp ci ab jullit njàngatum kese la ab jullit war na caa jàng nangu lu yàlla dogal ab jullit war na caa jàng lu mu yor yàllaa ko moom saa su ko laajee war na ko delloo waaye ab jullit war na caa jàng yar sa njaboot ba saa boo ne yàlla nee na duñ ko teg baat muy bisub topp yàlla di bisub sant yàlla nag ni ko ab jaam di defee mu tudd sant yàlla mooy su dee bis bu ni demee mu fas yéene teg tànkam fa ko yàlla tegloo ca bis ba jaare ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax ne bisub tabaski bu ñëwee nii lañ cay def mooy ñu waaj julli ji bu nu sëlmale ci julli ga ñu dellu sa kër ya lewetal gàtt ya nee na ku ko defee nii mu ko waxe jaar na ko fa mu ko jaarloo waaye nag koo xam ne daa lewetal door a julli ji am nag ndawal waaye bu mu ko tuddee mukk tabaski muy lu yomb dégg aw inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hada an nusalliya thumma narji'a fa nanxara fa man fa'ala dhalika faqad asaaba sunnatana wa man dabaxa qablu fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahlihi laysa min an-nusuki fi shay jëfandikoo ndigal suñu borom ci tabaski nag day laabal ab xol daf cay dindi sikki sàkka la cay tegtal mooy suñu borom rendi loona kenn ci jaamam ñi doomam jum jur bëgg ko lool gannaaw bu mu ko sabab loolu yàgg yàlla joxu ko waaye muy wéy di sabab lu di ñaan ba yàlla jox ko ba mu yaakaaru mu ne ko rendi ko tegu ca baat kam doon rendi tegu ca baat bu fekkee yàlla ko digle ay ca kam ko àndal amit ci coobare suñu borom ne bu fekkee yàlla ko digle ay ca moo la ko joxoon ndénkaan la ndénkaan nag ki dénkaane saa bu nee anamu daa war a mel nam meloon bu melee nam meloon sax sàmm nga des na waaye daa war a gën nam meloon ci la ko suñu borom weccee ab gàtt wa fadaynaahu bi dibhin azim
wa naadaynaahu an yaa Ibrahima qad saddaqta ruya. kon day laabal ab xol ci sikk sàkk diggante nit ki ak boroomam. waaye it jublug tabaski du tuur deret kese. bokk yi bu tabaski di jub li ëpp ci ñi cay wax lañ cay wax weesuwut xar dana am waaw walla déet. te moo ne xamuñu ne tabaski xar dana ko def, xarum tàppaange di ko def. xarum tàppaange sax am na ñu ne moo ca gën. xar mu jigéen di ko def, bëy wu góor di ko def, bëyu tàppaange di ko def, bëy wu jigéen di ko def. ñu soo ko dem ci nag la nag di rëy rëy kon walla gëléem taamoo wuñ ko ca li fekk xar ak bëy ngi mën a am. lu tax xar rek bokk yi dañoo ne ci réew moo xam ne dañuy farfarloo ci lépp ba ci diine ji nga xam ne sax ñépp ci bokk yam. jekkoon na kenn ku nekk fam far gis kam faral tër xarum tàppaanga ci ca fa ñuy jullee walla ca ëttam ba rendi ko muy am tabaskeem, walla mu tër fa xar mu jigéen bu fekkee yoon terewu ko def comme tabaskeem. li ma jublu ci yoon nag mooy ñoom dañoo lay ne suñu wéyee daray xar yu jigéen ñi léegi tey xar dootu am. waaye jullit bu ko am tam sës fa moo fa sës seetu ca lii ak laa lu dul ndigalu suñu borom. suñ ci jógee dem ci bëy wu góor ak bëy wu góor wuñ tàpp ak bëy wu jigéen yooyu yépp nag munta maase bañ a am. su ko defee ne kenn ku nekk kam faral jaadu woon na mu joxe bind ci ne xar daal du tabaski. xar daal du tabaski. bëy mën na ko wu góor ak wu jigéen walla xar muñ tàpp walla xar mu jigéen. moo tax li tax tudd nag ak gëléem te ñoo ëpp xar ak bëy yàlla nee na soxlawut yàpp wi soxlawut deret jiñ ciy tuur waaye ki koy tuur na ko jaral rek. lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. ndax it kum ko jaral ku ne xam na ne ci jamono ji ñu toll léeg-léeg nit teg loxo am xar ne ñaata ñu wax ko njëg goo xam ne mën na leneen lu dul am xar waaye yàlla day seet la ko su ñor ba xam jaral na ko waa ji waaw walla déet. su xoolee jibam attanu ko na dem wuti xar muñ tàmm ndax ñu bari tàmm wuñ ko te moo ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko. su ko amul mu dem wuti xar mu jigéen, su ko amul mu dem wuti bëy. waaye li ci dugal li tax ñépp joxañ xar lu bariwut nag faaw njëg gi yokk. yoonu yaxantu moo demee noonu. am na ñu koy wuute nu ne ba sax di wuure ngir am xar. wuure mooy lan? da ngay dégg ku naan ñun diw ñoom fii ba tabaski ga soo defee nii walla nga jëndee fi ñun nàngam man nga caa amee numéro bu lay jox xarum tabaski. bokk yi nag lu ci nekk cosaan la daa war a rafet. li yàlla di digle tabaski lépp ne nañ ko wuti digle waale wu ca ñu di ko wuure nag. wuure mooy carte rek. nu mu gën a yomb a xamee da ngay dégg ñu ne ku woote ci numéro bii mën ngaa bokk ñiy tànn jox la xar. su fekkee xar la tax di woote yaa ngi wuure. su fekkee amam xar tax ngay woote yaa ngi wuure. buñ ne ku jënd ci barab sàngam nangam lu toll nangam mën ngaa bokk ci ñiy jox xar su la ca taxee jënd yaa ngi wuure am xarum tabaski. te nag yàlla du teg jaam bi lenn loo xam ne xamut ne mën na ko. la yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha. su fekkee xar mu baax lañ ci bëgg daal ba tax ñuy wëree ngir am xarum tabaski jaratu ko ndax wut la wuñ ko noona. néewuñ na ko nit carte am ko na nit bokk ci promotion am ko. su fekkee bokk ko daal moo la cay tax am loola carte doomu la tudd. ku jënd nangam mën ngaa am ñu jox la ci xar yi bu la taxee jënd ca xar ya nga bëgg waaye jënd taxu la jënd bëgg jënd taxu la jënd. soo ko ca amee nag da ngaa wure yàlla noonu yàlla musal ci bopp pas-pas. waaye nag suñ gëmee ne yàlla moom xar mu mag mi ñu di ko soow ñoru ko ci la ko ca ñor mooy na ko jaral waaja rek.
te yàlla tax waaye bokk yi ñu delluwaat ci bu tabaski jubee am nañu juutuñu bëgg a gis kenn ndax waxi xar te yàlla xam na ne amuñ xar yi ñu joxe mën naa am sax ña am xar yu ñu joxe kenn moom da ca mënta àgg muy àgg ñi ci des moo tax ñi am xar yu ñu joxe war nañ ciy def social bu baax baat boobu rek laay wax nit ñi mën koo xam social mooy lan mooy tànn balaa tabaskee ñëw ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw ku loxoom jot gannaaw mooy ab xiibon nga xam ne loxoom yi day sew ruuj fu ko neex lam jëme ko fa kooka buñ ko tànnee ab lim ci kuy am nangami téeméeri xar ku ne xam ne nangami téeméeri xar ëpp na mu tabaski waaye nag am lañ wax am la am yow nga ne keneen am ñu tànn ci mbooloo moo xam ne ni réew mi dunde dana ci ñoom lool bis ba agsi te lewetu luñu am xar am na ñooñ dañ fay doxe génn dëkk bi bañ koo fekkee dem feneen mu fekk leen fa ndax dañuy wax nag kër du tas gannaaw borom ñooñu ñëpp nag moom nañoo suturaal dëkkandoo wut ci tuyaaba néeg bañ ne ginnaaw suba la nga bett ko ndànk guddi wàcce ko fa dem ñu bañ a xam ko waaye nee daal diwa ko moom loolu dana tax ku ci nekk def ko ci sagoom sagu ci ak njabootam ak ñëm dëkkal su fekkee ñooñu rek lañ ciy bàyyi xel waaye moom moomee ko joxe bu ca waaje amee yool rek du xañ yool bam ca nar a am ndax bu dul nag moom du lewetal kon ñi ne ci ginnaaw te seen loxo jot seen gannaaw mënuñu dara jéem taxu leen a man waaye nañ leen di gestu ngir yàlla te yàlla rekk tax waaye di ko jox ñoo xam ne dañu koy sëf ci seeni oto di dem di ko puukarewoo di lim naan diw ma jox mais diw ma jox mais kenn ku nekk bëgg a bokk ci ñi muy lim naan jox na ko mu toll nangam loolu yàlla nekkatu fa saa bu fay jotee bay ba mu seeti keneen ku koy fay ku dul yàlla moo tax muy xew-xew bu am solo boo xam ne du xar kese moo ci am solo waaye ki koy def na ko def te yàlla jaral ko daal waaye bis la yooyu ku ko man bu mu tànqal nit ñi nag naan allahu akbar la ilaha illallah ca kaw ba kenn duutu mën a nelaw waaye su tabaski gi desee ñaar ba ñetti fan ba tabaski gi jàll nañ faral di wax lool allahu akbar la ilaha illallah wala ni ñu koy defee noonu moom la ñu tuddee ayyamu tashriq moom la suñu borom di wax ne wadkurullaha fi ayyamin maadudaat loolu moom ñooy aj ak ñi dul aj ñoo ci bokk yam génne wute kenn kon gannaaw yàlla soxlawut deret ji soxlawut yàpp wi xar mu rëy mi amalu ko ci solo xar mu matum tabaski lañ wax waxuñu xar mu toll nii toll naa waaye xar mu matum tabaski lañ wax te bokk yi kat ku ci am ngénte dana ko jaral lu nekk benn ñam ko siqal bañ koo yàpp ñaareel ba it gàtt ba ñuy tëral ca ëtt ba di ko defar it ku ko xool xam na ni ab gàtt dëggantaan la te fekk gàtt bii tudd mooy bi mën a tabaski rek waaye njiggu kawe gi amu ca njariñ béjjën yu gudd ya amu ca njariñ taxawaay ba amu ca njariñ nopp yu gudd ya amu ca njariñ lay la nga ca gannaaw gudd tam amu ca njariñ ak taxawaay ba nattukaay bu rëy bi ñu koy natt naan xool leen xaram mi amu ca njariñ yàlla soxlawu ko ca la ca yàlla soxla mooy mu jaral ko ko rek mu def ko te yàlla tax kon bis la boo xam ne doonte danañ ca togg ak yami àndal jëfandikoo ko la ca gën a mat a sant yàlla ñu xam ne gàtt bi ñu tëral lewetal ko daa am ndigalul suñu borom ci loolu yow nga am ci ndigalul suñu borom waaye woroomi bokk la am na ndey am baay ak i mboolem li ñuy am ci bokk da koy am donte nag looloo tax yàlla sàkk ko waaye ku ko tëral di ko lewetal mu xam ne du puuk réew ndax loo xam ne bala nga caa bég bakkan daa rot dara woyofu ca bakkanub xar laa wax wala bëy su ko defee kon ñu baal ko xel bu baax a baax te ñi ko manit ñuy baal xel ñiñ dëkkal te mënuñu ko
bokk yi baamu du wax ji bari waaye fàttali la koo xam ne am nga lu ëpp fukki xar yu ñu la jox sakkantuma ay téeméer ëpp nam tabaski balaa tabaski gi ñëwati xaw naa lee mu weesu waaye su benee ne bu ñu waree rek nañ tàmbalee xool ñi nga xam ne soxla nañ ko te duñ mënuñoo dem di wax seen bopp suñ mag bi am na ku ne ko woon ñaanal ñu mu taw mu ne taw de yàllaa ko moom mbaa fonk ngeen asaka ci wàllu mbay mi ñu ne ko axakay kooku ne ko axakay mu ne ko nu ngeen koy génnee mu ne ko bu dee mbay de bu ñu wàññee juróom-ñeenti tànk bu dee ngar lañ bëgg a def wala jaag ba benn jéego ba dañ koy ber def ko asaka mu ne loolu day asaka la waaye su ngeen génneetee su ngeen wàññeetee juróom-ñaari tànk ñetti tànk ya def leen ko asaka gannaaw jàngalekat la woon nag danañ ko ne lu tax ak nakamu kooku ne ko xanaa loolu ñëw ci alxuraan mu ne ko axakay wallazina fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum xaqun lissaa'il mooy koo xam ne mënu ko limaale si ñiy jox asaka jee nga jëkk a wax ndax am na sag te mën naa ñëw wax la boppam nga bàyyi fa benn xaj ba ñooña waaye benn xaqun lil mahrum ani su'aal koo xam ne am na sag te munta ñëw ba mënoo koo boole si ñiy jox asaka ndax melukaan ko wax waaye munta ñëw di la wax boppam ndax yu baree tax munta dem di wax boppam kenn sax far kooka nga di ko fa fekk ndànk buux ko yaag moom ak yàlla ngeen xam te nga bañ mere ko bis rek naan xanaa tey la waaye at yëpp maa ko yoral am tabaski loola yàqu na te kat ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nit dana ko taxaw ne ko fay ma mu ne ko lu ma la ameel lu bari la waaye su ma jëlee rek bi ñuy waxtaan bi ñuy fàttalante mooy ba ma joxee diw at sangam at mu jot ma jox comme tabaski loolu xanaa danga ma ca fay dara mu ne ko loo ci jublu woon mu ne ko sa jëmm ji mu ne xaaral ma laaj ñi mu doon yónni ñami laaj nag tekkiwut daa xamut waaye atte moo laaj lool ñu ne ko déedéet daa bëggoon nit ñi waxtaane ko rek moo ko koy jox at mu jot dong yàlla ne ko loolu amoon nga ko ca waxtaane woon dañ ko jeex na mooy ñi nga xam ne moom la alxuraan di wax yonent bi xul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'maala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a te doo ñëw ma wax la ñi nga xam ne si ëllëg dañuy perte lañ defoon lépp mu ne ko ah kay ñi mu doon mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañ doon sàkk di sànni maanaam tibb ci gerte gi di sànni ci àll bi wala di sànni ci ndox mi bu dee àll bi sax mën nga ko gisaat waaye tibb gerte sànni ci ndox mi ci biirum ndox am na lu ñuy ji loo xam ne ngay tibb di sànni ci ndox mi waaye loolu ak defar la muy ceeb ku koy ji day tibb di sànni nga defee ne day yàq waaye kay moom jubluwu ca dara lu dul ñu naan moo koy joxe yàlla ne ko amoon nga ko ca wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a jàppoon nañ ne lañ doon def lépp baax na ndekete yoo dañoo yor lu mel ni ak sendal di ca rootloo nit am ndox mën nay root di sotti waaye dara du feeñ ci sendal gi mën naa tooyal tuuti waaye du feeñ ci sendal gi moo tax suñ fa lu mbakk ne woon na tax ba ca nit naan ngéej a ëllëg mooy ba yàlla tax rek waaye su fekkee nit a tax da koy wutal ab bën lu mu ca def mu jàll yàlla noonu yàlla defal dégg topp te fekk loo nu ko te man loo nu ko lu ñu cay def yàlla tax te musaluñ seytaane ki bakkam غفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين. maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu yàlla ay kurus sajjaada ay yëre yiw jàllabi yu baax a baax cuuraay nag fi la fekk baax lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyi ko si àdduna wërngal këpp ay sikki Amérique sikki Guerlain ay parfum yu jëm si saafara bu ngeen bëggee ay moolu xasida moolu Asnan wala moolu Italie Talla Diagne Daaru Minam xasida waaye tamit yemb na fi plastification photocopie en couleur wala noir et blanc fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam nuuru daaray nii mbokk yi gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39 76 673 18 83 wala 76 661 09 19 maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam jaamu yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex
يا قدوس متليا moo leen yembal ngir seen taaruwaañ 25/37 lépp mu ci neex waaye nag mbokk yi ñëw leen ngeen découvrir suñu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieure wala extérieur am nañu ay spot sol escalier seen salon fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi bu ngeen bëggee lumière ca kaw ca kaw mur ba ak si leen bâtiment plus import export mi ngi si Touba Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi mbokk yi nee naa lumière décoration ngir seen chambre seen salon seen balcon liñ la si defal amul fenn waaye nag ay ventilation assortie de luxe xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain ci anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier si mbooleem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba si 1 personne mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal si biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bu ngeen bëggee nag peinture jàppaleen ni ñoo ne numéro 1 des peintures peinture canadien ya gën a baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité